واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. الحمد لله الكريم سلمنا على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما خني وغادني إليه بالتخلي من بعد ما خسب بي تخلي وجرني في إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مهتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فسان دينا. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى السفيع وآله وصحبه النجوم الخير النفوس والرجيم. هذا وإن اليوم يا وهاب خيرك في الدارين لا أهاب. وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله أجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Moustapha ñu ngi lay nuyu ginnaaw bu ñu nuyoo siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan suñu borom gën koo sàmm gën ko dëgëral. nuyu it suñu jawriñ Sëriñ Ahmad al Badawi. nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi topp jataayu xam-xam bi di leen siyaare di leen ñaan baax. fajtalil yawma bi xayri minani waqutani laxtifaay sunnani. daara ji de majalis bi xam nga bi Sëriñ Mouhamadou Mountakha hafizahullahu taala wa raa wootee ne liggéey bi ñu liggéeyal sëriñ bi di cee jiital am njàng xam am solo gu mu am solo ci sëriñ bi am ko solo ci diini ci la woon Sëriñ Ahmad Badawi mu woo ñi nga xam ne ñëpp ñoom la seqal liggéey ci ñi ci jiitu mooy waa Rawdu Rayaahiin ngir ñu jàppale ko ci liggéey boobu. xalaatu kon taxawal mu jamaa bi ci loolu la tàmbalee ñu yëngu ci xam-xam yëpp ci yoon wi ñu woo leen ci ñu ànd ak waa Rawdu Rayaahiin liggéey ci liggéey bu am solo. liggéey boobu nag mu ëmboon njàngalum alxuraan mi ak mu njàngum majalis mi ñu nekk ak njàngum université yi. ci njàngum majalis moomu nag fekkoon na it ay taalibe ay bokk yu yëngu ci jàngale ci bokk ci yoon wi dëkk ci dëkk bi liggéey ay liggéey yu bari ndax yàgg amee xalaat ci nuñ nos a jàng bi moo tax bi suñu joxee ndigal li lu bokk na ci li tax liggéey bi gën a jàppandi ndax liggéey yi jiitu woon rek lañ dajale tënk ko ba génne ci liñ tënk nii nga xam ne mooy nekk majalis bi nga xam ne njàngum xam-xam la mu di xam-xamul islaam njàngum xam-xamul islaam moo xam ne liñ ci jublu dëgg-dëgg mooy sàmm li fi mag ñi bàyyi woon ndax diine xam na ni njàng mii moo ko fi indi moo ko fi téye woon sunu mag ñëpp ridwaanullaahi alayhim ci njàng mii lañ jàngoon solo si mu am ak njariñ li tax sëriñ bi gis ne dañ ko war a téye gën koo xóotal waaye gën koo yaatal loolu moo sos majalis bi tey mu nekk daara ju mag yoo xam ne xëy na bokk na ci li mu ràññi ko wutal ko barab ndax bu njëkk majalis yi jumaa yi la ñuy nekk wala mu ne ci kër yi ay waroom xam-xam toog seen kër ku ñëw jàngal la wala ñu ne ci jàkk yi ku ñëw jàngal wala yu mel noonu waaye tabaxal ko ay barab nag dajale fa nit ñi dem jàng leen yar loolu bokk na ci li ci gën a dolli.
habli xayral xismi fil maqaasimi wali zawi diini bi jaayil xaasimi. jullit ñi fu ñu mën a nekk xëy na nag leneen nag soo ko wootee ñoom ñor ñooy wuyu waaye bu dee ñi fi nekk nii fi ne waaye mën nañu wax ne ci goxi Sénégal yëpp lañ jógee fu ne am nañu fa jógee ñëw ne ci biir daara ji kon daara la joo xam ne daara lislaam la ñu ubbi ko sëriñ Mouhamadou Mountakha ubbi ko ngir jullit doomi jullit ñi ñu mën leen cee yar jàngal leen yarub lislaam boo xam ne bu ñu noppee ci ñoom ay borom xam-xam ne lislaam la ñu doon yu mën a jëriñ diine ci wàllu yi ko diine soxla yëpp ñëpp ñu toll ci jàng rek ci ay góor ak jigéen ndax xam nañ ne sëriñ Bamba ridwanullahi alayhi bokkoon na ci liggéeyam yare bi mu doon yaree xàmmewul góor jigéen ñëpp lañ doon bàyyi xel moo tax daara ji am nay góor am nay jigéen saa bu ñu wootee sart yi teg motee ku ñëw la ñu jël la moo xam góor nga moo xam jigéen la. وليجر ربي بحسن الخاتمة هنا وفي خدم بجاه فاطمة صل على. ñu toll nii mat nañ juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñu fi nekk nii ñoo xam ne téeméer ak juróom fukk ak ñett yi ay jigéen lañ la ci des nekk ay góor. ونجني ربي وأهل داري هنا وفي خد من الأكدار ونجني. waaw xam nga majalis njàngum xam-xam la mu lalu ci diini ànd ak yar bu gone yi ñu jàngal fii dañ leen a séddale loolu bokk na ci it yeesal yi nga xam ne doole ko na ci dañ leen a séddale ci ay xalaqaat yoo xam ne fii nii may wax yow mat nañ fukk ak juróom-ñeent fukki xalqa ak juróom-ñeent yoo xam ne ñi tolloo ñu ne ñoo fay nekk su ko defee foofu lañ leen di jàngale yar leen li ñu leen di jàngale it nag mooy xam-xam lislaam ginnaaw alxuraan yi danañ fi gën a rafetale waaye xam-xam lislaam yi moo xam fiq la moo xam hadis la moo xam tafsir la moo xam xam-xam yi làkku arab nga xam ne mooy ndabul alxuraan mooy ndabul xam-xam yi diine yi ak yi ëmb yëpp ñu ko fi jàng ànd ak njàng mi nag dañuy boole di yaraale gone yi ci li ñuy jàng ñu koy dund sax tey bu dee ci xam-xam yi lislaam yi téere yi nga xam ne sëriñ boo ko taalif ci yooyu la ñuy tàmbalee dañ koy jàng di ko mokkal misaal ay tasawudu saxaar ay jawhar nafis ba dañ koy mokkal léeg-léeg sax nga dugg ci classe fekk ñu koy yëkkati di ko jàng di ko daaj nga xam ne ñuy jàngal ñëw tàggatu ci xam ko waaye dégg ko waaye comme dañ leen tàggat ci ñuy tudd yàlla lu bari it dañuy jëfandikoo yooyu it ak yeneen xasida yi nga xam ne sant yàlla la ak kañ yàlla ak bàkk ko julli ci yonent bi di ko ci boole. يا عدل يا مذل يا من يؤمن أنت مجيري هنا يا مؤمن. cosaan li nag mooy njàngum diine waaye xam nañ ne nit ki boo ko bëggee defar mu nekk nitu diine amal njëriñ da nga koy waajal moo tax xam-xam yi adduna yi nga xam ne xëy na bu dee ci majaalis yu njëkk yi dawuñ ci àgg mbaa boobu da nga daan jàng ba noppi dem jàll feneen wuti ko fa yooyu yëpp dañ ko cee bu dolli mottali ko nga xam ne tey danañ jàng xam-xam lislaam yi waaye danañ jàng it yeneen xam-xam yoo xam ne xëy na dëgg la am na jote ak lislaam ndax lépp lu ñu mën a liggéeyal lislaam sëñ bi waxoon wa kullu ilmin bi manaafi'i fi jëm waxoon day ëmb xam-xam yi am njëriñ yëpp yéene ji koy dugal ci lislaam mooy nga yéene ci liggéeyal lislaam moo tax danañ fi jàng xeeti xam-xam yi ci des yëpp ay géographie ay taarix dafi jàng lu jëm ci riyaadiyaat xisaab yëpp ndax dinañ ko soxla danañ fi jàng it làkk français ak làkk anglais yokk ci liy jàng ci arab ndax nit ki bu xamee diine ba noppi war a liggéey ci jàllale ko nag xam yeneen làkk yoo xam ne dana ci mën a jaaree ngir jottali wooteeb lislaam bi ngir tasaare njàngaleem sëriñ bi mu dégg yeneen làkk yoo xam ne du yem ci rek dama dem nga ne loolu bokk na ci li tax ñu boole ci làkk sadamani awlaama fahabna tawbata wa istislaama wa kullu man azasan niñ ko tëree moom lépp juróom-ñeenti at la mooy ñetti la ñetti at yu njëkk yi mooy marxala bu njëkk bi foofu ginnaaw xale yi bu ñu dugg si dañuy wattu alxuraan ñetti at yi bu ñu leen jàngalee njàng mu tarkiis lay doon moo xam ne bu ñu génnee dañ am néewu bër waaw ñu teg yeneen ñetti at yoo xam ne dañ am néewu bac am yeneen ñetti at yoo xam ne dañuy dem ci université ba waaye day am xism boo xam ne day jëm ci njàngu majaalis bi nga xam ne gën a xóotal njàng bi gën koo yaatal bu ñu fa génnee am néewu licence
foofu lay taxaw. binal ihtidaa wal takfi anni kayda kulli i'tidaa wal takfini dahra asa saytaan. am na fi ñu jot a def brevet daaw lu mat 100 ak juróomi nit at ba nekk ñoo xam ne fi mu nii am nañ shahada bi nga xam ne moom brevet yi ñoo tolloo yi jàng ci école yi am nañ ko 100 ak juróom incha allah at mi ñu nekk bu jeexee ci la ñu njëkk génn ñi nga xam ne dañ am shahada bi nga xam ne mooy tolloog baccalauréat nga xam ne fi ne dañuy def shahada bi fii ci daara ji waaye dañuy jëlale programme bu état bi def ngir buñ noppee mën a amaale bagu état bi te ku ci bëgg foo mën a dugg feneen ngir àggale sam njàng it mu jàppandi la. bu dee baccalauréat bi nga xam ne état da koy organisé dañ koy amaale danañ am nag diplôme bac bu tolloog bac boo xam daara da koy génne teewul nag ñu waajalaal leen ñu mën a bokk ci examen yi état bi def ngir am baccalauréat foofu waaw yëpp la ñu boole incha allah. ndax waajtaay yu mat sëkk la mbooleem liñ baaxoo jàng ngir am loolu way jàppale ñoom sax jàng nañ la ko weesu ndax xam nga daara joo xam ne faw wattu alxuraan da ciy bokk ñaareel ba li ñuy jàng ci ay mutuun dañ koy mokkal te it anam gi ñuy jàngalee ci yeneen jàngukaay yi nga xam ne mooy dëppook jamono lañ gis ne lu ci yees la te am njëriñ lool dañu ñëw dolli ko ci majalis mooy di leen defal ay ixtibaaraat fuñ toll ñuy nattu ba xam li jot a jàll dugg na wala dugg ñu dellusi ci di leen taxaw ci ñuy nos ay jataay xam-xam di def ay joŋante lépp ngir yaatal seen xam-xam ak waajal leen ci joŋante buñ dugg ñu mën a bokk ñu ci raw moo tax am na yaakaar lool ci ne buñ ci demee ba génn ci danañ ci jëli lu am njëriñ loolu. wasari xayri wa kulli fitani waltaqina asara nasara wal yahud wasara iblis. ñu fi nekk ci ay jàngalekat mat nañ 20 waaye fukk ñi ak juróom-ñeent yëpp ci daara yi lañ nekk fi la ñuy xëy fi la ñuy liggéey daal am na nag lu tollu ñeent ñoo xam ne ñoom ay matière lañ fi am nga xam na ci matière yoo xam ne liñ ci soxla du bari lool mooy kon kuy jàngale feneen ba am xibra ci la ñuy tànn ñu ñëw nag di jàppale nga xam ne su heure jotee la ñuy ñëw jàngale su fi dem si te bu ñoppee ñu dellu waaye ñi nga xam ne nag fi la ñu xëy si waxtu ne ñoom mat nañ fukk ak juróom-ñeent ñoo xam ne dañ leen a tànn ci ñoo xam ne jàng nañ jàngu majalis xëy na léeg-léeg ñu yokk ci meneen jàng am na ci am ñu diplôme yu kawe waaye yàgg jàngale it ndax ni ñuy jëlee fi ne saa bu ñu soxlaa jàngalekat dañuy woote ab joŋante teg ay laaj buñ ca tontoo loolu la ñuy seet ña jiitu ñoom la ñuy jël ginnaaw buñ gëstoo it seeni sulu ndax man nit mën na am xam-xam te du mën a nekk jàngalekat comme dañ fa si ndax fii dañoo soxla ay dong yoo xam ne bu noppee ni ko sëriñ bi waxee ay ulama rabbaaniyuun lañ soxla ay war a xam-xam yoo xam ne nit yàlla la ñu doon kon ñi leen jàngal it war nañoo doon ñoo xam ne loolu jëmm na ci ñoom moo tax dañ koy bàyyi xel baax a baax ci ñi jël ndax xam nga xibra daa baax ci jàngale nit ki mën naa am xam-xam te doon jàngalekat fii nag bokk na ci li ñuy dàkk saa su ne tànn fi ñoo xam ne mën nañoo jàngale waaye yàgg nañoo jàngale waaye am nañ ay sax meññ ay lu juddoo ci jàngale nga xam ne daara yi nekkoon ñu fa ne ñëpp ràññee nañ ci wàllu boobu loolu day am solo ci daara ju mel ni ginnaaw ni mu bindoo nii day mel ne liñ fi soxla du rek ku jàng nii waaye ku ràññee ko waaw li ñuy tuddee excellence ci liñ koy waxee day mel ne lu mel noonu ndax ñu fi waajal da nga bëgg bon affaire jokk ñu gën a ràññee ko ci liñ jàng ñooñu fi ne duñ jàmb rek jàngal leen waaye dañ leen di tàggat jàkka ji fi nekk jumaa ji ñoo ko yor ñoo fay noddu ñooy taxaw sàppe ñoo ngi fay amal ay jotaay xam-xam dañ leen di tàggat ci ne bu Ramadan dikkee ñoo fay naafila c'est-à-dire alxuraan di leen tàggat daal léeg-léeg it ay xalaqaati zikr ñu koy taxawal ñuy tudd yàlla di yëkkati xasida di leen waajal ñu tàggatu ci di naafila guddi di jaamu yàlla ngir boo liggéey liñ doon jàng ci xam-xam man ko dund ci seen cër ndax sëriñ mag bi ridwanullahi alayhi loolu mooy ab yaram daa waxoon rek ku fi jàng rek indi mën ngaa dem wuti ko feneen waaye ko bëgg liñ bëgg na mooy njàng moo xam dañ koy dund loolu sëriñ bi daa bëgg fii ci daara ji gone yi dañuy jàngal ñu fexe buñ ci ko dund kon dinañ ci tàggataale
wala tuwaaxisna bi suu'il adabi wa bi tajarru'i wa kusril la'ibi fa innana wa in tajarru. daara ji nag moom ñuy jëlee ñi def at mu jot ci la ñuy xool ñaata lañ mën a jël. dafa am nag ci jumtuwaay yu xarala yi ci la ñuy ubbi ak buntu boo xam ne ci la ñuy jaar wutal ko xàmmekaay boo xam ne adresse bi ci la ñuy duggee ngir rek mu mën a jàpp na ci ñëpp ndax barab bi ñëpp jotewuñ fi am na ñoo xam ne bëgg nañ fi newuñ fi moo tax ñaare ci plateforme yooyu ci la ñuy jaar at mu jot nag sart bi daal mooy lii xale bi ñu fiy jël day mottu alxuraanu karim loolu mooy sart bi mu njëkk bi ñaareel ba it bu mu weesu fukki at ak ñeent ndax liggéey bi mu bëgg a liggéey ci ñoom bu weesoo loolu day jafe moo tax dañuy wax ne na mokkal alxuraan te bu mu weesu fukki at ak ñeent kon képp koo xam ne wattu na alxuraan muy góor muy jigéen te weesu fukki at ak ñeent saa bu ñu ubbee mën naa ñëw dugg su ko defee nag bu ñu duggee nag at mu jot it léeg-léeg lii bindu day bari lool waaye daara ji waxtu wane li mu mën a jël day tàmbalee ci ka njëkk bindu te matal sart yi ba muy àgg fi mu yem kon koo xam ne dafa bindu woon te jëluñ ko na bàyyi xel ne kon lim bëgg a agsi ci moom waaye nekkul ne dañ ko gisul waaye da ngay tàmbalee masalan tey mën ngaa soxla 2 téeméeri ndongo yoo xam ne dañuy nekk ci ay juróomi xalqa waaye juróom benn téeméer nit bindu kon la nañu rek at mi ñu génn te yow 2 téeméer ci mën a jël kon da ngay tàmbalee ci ki njëkk bindu te matal sart yi tegee ci tege ku bindu nag te matul sart yi kooku dañ koy jël ndax na fi ne loolu ñu waxee bu ndikkee dañ koy natt fii dañuy natt alxuraan ji xool it ndax xale bi mën naa bind ndax dañ li ñuy jàng day daam ci wax dañ koy bind am na ñoo xam dañ wattu alxuraan lool waaye xëy na fa ñuy jàng daawul jàng bind bu leen joxee day mel ne fii lañ njëkk a téye bindukaay ñooñu it dañu am jafe-jafe dañuy bëgg ñooñu it kon ñu tàggat leen ci bañ mën a bind nga xam ne buñ dikkee li ñuy bind ci biir xalqa bi ñuy jàngee ñoom ñu am man mën ko bind waaye lu mokkal alxuraan te mënta bind dara day jafe ci moom mën a topp jàng te it boo indi ab shahada yi du seet dañ ko seet ba xam dañ seet ba xam mokkal gi sax na wala saxut bokk na ci tawfeex it am na jàngalekat yu fi ne yoo xam loolu mooy seen liggéey ñu mokkal alxuraan dañuy wéy di leen teel ngir mokkal gi bañ a rëcc ak nag di gën a rafetal jàng loolu boobu boole nañ ko ci. bu fekkee mokkal na alxuraan te yooyu su fekkee ak ñeent bu dikkee dañ koy laaj ndax fi ñuy bindoo sax dana ci def ndax jàngal na dara wala déet bu dee ku mos a jàng dara dañ koy seet ñu seet ne gis ne kii kat ñaareel mën naa jël men at mu njëkk mën naa tëpp at mu njëkk ñu yóbbu ko ñaareel wala mën naa dem ba ñetteel moom lañ koy xoolee nga xam ne léeg-léeg ñu ñëw waaye gis nañ ne mustawaam weesu na muy tàmbali ndax jàng na téere yi ñu baaxoo tàmbali te buñ ko seetloo jàng na ko te xam na ko kooku dañ koy tëbal benn at wala tëbal ko ñaareel sahbin jamaa wa hurmatil baniina wal banaati wa hurmatil aali ma'a zawjaati. di leen sant ci jotaay yu mel ni am na solo nit ñi xam ne it daara Sëriñ Tuubaa la daay ñëw fekk si liggéey yi mag ñi fi jiitu woon sampoon ay daara di fi jàng di fi yare rawatina majaalis bi nga xam ne moom mooy cosaan li ñu moom sëñ bëgg ñu sàmm ko sàmm lim ëmb mooy xam-xam bu yaatu bu xóot bu dëgër bu ànd ak nag di ko dund te loolu dafa am solo ci ndono yi ëpp solo ñu jàpp ne ba sëriñ bi wax kanzul kitaab wal xadiis wala adab loolu ci la bokk moo tax ñu sëriñ bëgg ñu sàmm ko moo tax mu beral ko xismu bi kon na ko mbokk yi dégg noonu xam ne bu ubbi na bunt yi ngir ñëppit nag saa bu ñuy toll ci ndax dañuy jàng fukki weer bëri ñaari weer ñaari bëri gi mois de août ak septembre lay doon ci diggante boobu bu ñu waajee diwaat nag ñaari at mu jot ci diggante boobu la ci biir mois de septembre ci la ñuy jël kon koo xam ne sart yi am nga ku ci bëgg a dugg te sart yi mat saa boo yëguloo waxtoo danañ la jox fi ñuy jaar la dugg ci su ko defee ñaan suñu borom yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha waaye yàggal fi kilifa yëpp nga xam ne am nañ yitte lool ci lii ndax li muy tekki rek mooy fexe ba njàng mi gën a jëm kanam di siyaare baax it sëñ Ahmadu Bari mi nga xam ne mooy jëwriñ ci sëñ bi teg ci suñu kanam te ma ànd nañu ci liggéey bi te rafetal ko lool yéen itam ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci seen taxawaay di ñaan suñu borom defal ñëpp jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh limla wa anta rabbiyal wakiilu wa anta hasbiya fala amilu
yaa barru anta rabbi alwahaabu wa fi futuhaatika laa taabu wajal binaa'iya binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi